Sénégal nu mu tollu fexe ngeen ba kenn yebule Elage jom gi ci yéen mu di góor kon réew mi dina gën a neex ku ci mel ni Bijou Diakhara chéri ci nu ñaar Bijou Cheikh Ibrahim, le vrai amour, c'est quelqu'un qui connaît tous tes défauts, mais qui continue à t'aimer. Cheikh Ibrahim, yow la aimé. Mami, tey sama xol dafa sedd waaw Mamour tey Mamour ndeysaan Cheikh Ibra ma walo ngi nii ngi di way ma walo buga jamine fata
Go,